Anta. Oui. Deuxième question. Vraiment, je veux voir le neige. Neige. Mais les neiges qui descendent. Qui descendent comme les bouches de glace. Si, ça tombe, mais pas comme des sachets de glace. Hein. Ça neige, quoi. C'est des neiges. C'est de la glace, mais ce n'est pas comme la glace des sachets, là. Et les gars se mangent là comme ça. Non, on ne mange pas. Ah, yàlla mooy Karim. ci bitim réew. Je vais t'amener là-bas, tu vas voir. kon nga yóbbu ko baax. Hey, boo ma yóbboo foofu. Yàlla mën nga yóbbu foofu. Attends, excuse-moi. Est-ce que glace. Allô? Ah, Fatima. Comment tu vas? Ça va? Oui, je suis là. Ah, ça va plus ou moins. Oui, il fait chaud quand même. Non, moi, j'ai pas jeûné. Enfin, j'ai essayé, mais ça n'a pas marché. Avec la chaleur, là, tu sais, c'est pas facile, hein. Ok. Ok, bisous, ciao. Bisous. Ciao. Anta yaa ngi toog. Tonton, waaw, ça va? naa def. Ça va? waaye yaa moom lii. Waaw, man ko moom. xanaa tey aussi t'as pas gêné wu. Non. Anta nag il faudrait que nu waxtaan. À propos de ça, tonton. Non, ça c'est pour toi. Hein? Ça c'est pour toi. Ça aussi, c'est pour le ndogu. Tout ça 20 000. ah ñeenti junni pour ndogu bi la. Oui. ah waaye tuuti ba bëri na de. Qu'est-ce qu'on appelle ça encore? Pour le xëdd. Le xëdd, li bëri na. non, c'est pas grave. Après, je vais aller à la banque pour retirer de l'argent encore. Ah, déet Anta tubaab. Oui. ma ne dama woor jox ma. Est-ce que je peux donner à tonton? Pour. Est-ce que je peux donner à tonton? nga ni. Après je sais pas. Je ne sais pas. Après, je vais aller à la banque. Je ne sais pas nga wax retirer de l'argent. Après, je vais donner à tonton. C'est bon. après banque bu jógee banque waa nga kii ko rek. c'est que dooni waaw rek. Ok. Tonton, donc je vais à la banque. baax na Diop. ok. waay Samba. waaye c'est que kii lu may joxe di la laaj. xam nga kii day doog a ñëw. waaw te boofu bëgguma nga doxalee ak moom noo xamante ni dafay indi déedéet man waxuma dara de. moom mooy de bu dee xaar bu jógee banque bu ñuy wax ak yow. dama bëgg nga baax doole ci kanamam rek moo tax mu waxee noonu. Seck yow laay wax de Anta tubaab mi li muy def ci kër gi nii ak ni nga mel ci lislaam ak diine ak bëgg weeru koor yow rek laa doon xool ba xam nooy def Seck jaay nga sa ngor jaay nga sa lépp ndax ay juróom-benn junne tax Seck nga bàyyi Anta ci jàmm muy def lu ko neex. waaye wax ju rëy ji lu fi yoo indi. Anta wax ju rëy ji lan moo ko fi jaar. Seck ma doon ndax lii. waaye damaa faale lii man. maa ko faale man. lii jënd sa ngor di. Seck yow jaay nga sa ngor. yow ndeke li ngay wax yëpp tegoo ko ci lislaam ak diine nitu intérêt nga yow. Diop yaa ngi bëgg a ëppal de. tuuti nga def nga ak matadi yow. yaa ngi bëgg a ëppal nag. jaratoo fi dara ci kër. yaa ngi bëgg a ëppal nag. waaye Seck man ku dul wax ji nag mu ngi bëgg a ëpp nag. Seck man dama laa faale. man maa la faale man. da ngay def li nga def ba pare rëy nit ñi la mañ. fotol di ngay woor leen yàlla nee na yeneen bi nee na juróom-benn junni tax nga ni pat. da nga doon wax sax yeggul. maa tey lu ma neex rek laay wóoree ci kër gi. tey laa lay wax ne faalewu ma la gaz bu jeex. man Anta tubaab mi mel ni tubaab bu dof boisson baa ngi ni maa koy naan ba mu neex dog sama koor ba xam loo may mënal sa say nopp. kii sax su ma dogee sama koor kon ma waye di. Azal Jalal wal Ikram borom bët bu rëy bi laa xamul fu mu ne di ma gis moom rek moo ma mën a témoin mu ko def du ma yàq sama koor ndax Anta tubaab mi saytaane la te Seck du wax dëgg waaye bu ma mata di waay nga baal ma nag ku baax ëllëg xaw ma foo toll waaye bis bii na nga ko def na ñaar mënoon naa dog ci naqar tey waaye ma muñ xam ne yaa santaane koor yaa koy doublé yaa koy fay. Seck mii xamatuma ko Seck diineem doyatuma man maa ko wax alors fëkk na ko. Baay Cheikh ak njabootam ga weeru koor bul ko wuute
njabootam ga weeru koor bul ko wuute